salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi doon xaar seen émission Takkusaanu Nabi émission bi tey nag ñu génnaat ci beneen fànn def spécial maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ceeg ndaanaan bu mag muy Serigne Aliou Seydina Alioune Diène di sunu rakk di sunu xarit di jàmbaar ci turu yàlla bi di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm di nuyu xalifa général Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di ko ñaanal sunu borom guddal fanam wéral ay cëram. di siyaare xalifa général Baye Fall kullu Baye Fall sëriñ Amdi Moodu Menda di ko ñaanal yàlla na yan bi woyof ci kawam suñu borom guddal fanam biral ay cëram di siyaare bu baax suñu bunt ci yoon bi sëriñ Noohin Mbàkke moom sëriñ Murtada di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ay cëram di siyaare xalifa général yu nekk ci biir réew mi yépp ak bitim réew di leen ñaanal yàlla na sëriñ bi dolli xéewali te réew mi mu def fi jàmm di siyaare bu baax sëñ Aliou maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. ñu ngi lay ziar Baye Djily. waaw Seydina Alioune tey ñu ànd ak yow ci émission Takkusaanu Nabi ñu bëgg nga tuddal ñu turu yàlla ji bu baax a baax ñu ànd ceeg beneen fànn di la ñaanal bu baax nag di la jox wàccuwaay di la wax ahlan wa sahlan bëgg nga nuyoo gaa yi rek bu ko defee ñu door a dugg ci yëf yi. jërëjëf Baye Djily ñu ngi lay ziar bu baax di la warmaal di la màggal bu wér a wér. waaw di jiital ci nuyu bi ak ziar bi seen Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim di ziaraat Serigne Amdi Khadim mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall naka noonu la ñuy ziaree Serigne Bassirou Anta Niang ndeysaan mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibra Faty ndeysaan di ziar xalif général yi nekk ci réew mi yëpp Tijaan beeg Xaadir beeg Laayeen beeg Ñaseen bi di ziar ki nga xamante ni mooy sunu jëwriñ di sunu bunt ci yoon muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Mouhaly moom mi nga xam ne sët la ci borom daaru ndeysaan sama wasila ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax Mbacké dundal lu yàgg fi lool te wér barakat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Seydina Alioune nuyoo bi am na solo xanaa bu ko defee dañuy dugg ci turu yàlla ji rek ba ci kanam bu ci kanamee rek ñu wàcce waxtaan tuuti door cee duggaat bisimilah. jërëjëfe borom Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Mouhaly Ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farahtuna wal jodama sridi yami ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farahtuna wal jodama sridi yami Serigne Moaz Mbacké ibnu Serigne Cheikh Faty Fall ibnu Maam Cerno borom Daara Baay Axma Mbacké lasta Mujaddid Mbacké yàlla nanga am ndam ci waar wi Ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farahtuna wal jodama sridi yami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama la ilaha illallah
محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إلا الله يا فاطمة تقسيمها بسنته يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص المعظم لا إله إلا الله رسول وهو أكمل الورى خلقا وخلقا زهرا والمثل قابل ولم يرى في سيمه
naan ko yaa xayril basar ana faxaala yaa xamal tekkul di yow doo dem yaman mu toog mu baamu keneen yaa maxsaral muhajirin lan saari ko ci man di doon tey soxla naa ko dem yaman Usmaan jooj ibn Affaan ma tax ñu jooj ci alxuraan faxaala yaa ibn Affaan ijli goras tobil yaman mu toog mu baamu keneen yaa maxsaral muhajirin lan saari ko ci man di doon tey soxla naa ko dem yaman Ababakar ma di borom moo jóg taxaw ba ma sëgg ngir kersa gaan amuy borom day xam ne moom du dem yaman Ababakar ma njëkk a gëm jébbal ko doomam day gërëm te jox ko mboolem alalam topp ko di matu ko fekkoon na mbay moo gën a woom fasak na gaa xaraki mbaam ma pareem ay lala Seyduna fekkoon na mbay moo gën a woom fasak na gaa xaraki mbaam ma pareem galam la boole ak ñaam gaalu wurus la boloon ma pareem yónneen ba doonoon am na doom am na juróom fukk ci maam ma pareem yaa doon na yaa bari nga ñaay yaa ma dañee maa ne la saay ma pareem Mahmudu Sow def na la waay yaa ilimaan ni waaya man ma pareem yónneen ba doonoon am na doom am na juróom fukk ci maam ma pareem yónneen ba doonoon am na doom am na juróom fukk ci maam ma pareem yo mos a tooñ Yàlla te ñoom bi may borom ba leen di doon ma pareem Seyduna mu jàmmalo moo nu yee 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 billaay moo ni yéem Seydina mu jàmmaloo moo ni yéem Seydina Aliou ah tur yàlla bi wax dëgg yàlla yeew nga ko teg nga ko fi nga ko war a teg tey sëñ Aliou man sëñ Aliou mi ma xamoon ak mii daa bokkut sëñ Aliou mi ma xamoon daan kuréel di dëbbe ne ci xaside yi nekkete yow ñaari fànn nga ah waaw loolu sëriñ bee matee noonu rek waaw sëriñ bee matee noonu ndax sëñ Maam Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall mangoog ah waaw tey sëñ Aliou tur yàlla bi nga nekk lan moo la poussé ba nga nekk ci waaw tur yàlla bi moom xam nga
dañuy dégg sëñ bi ci Masaalikul Jinaan mu naan amul benn jaamu yàlla bu féete kaw turu yàlla zikrullah waaw te waat naa ko waataat dinaa ko teg maanaam nu mu ko waxee sax mooy maanaam waat naa ko waataat naa ko te faalewuma ku ma ci wéetali ku la ciy wéttali. waaw waaw kon loolu daay jaamu yàlla bi nga xamante ne amul dara lu ko gën a féete kaw waaw te ñun suñu jaamu yàlla bii nii muy ñi nga xamante ne mooy sikar seeg cant gi daam leneen loo xamante ne nii da cee nekk muy sew-sew mooy. waaye sew-sew bi mooy di nga tudd yàlla màggal suñu borom kañ ko beneen bi ci topp mooy di nga jàng ci bayit sëñ Tuubaa beneen bi ci topp mooy di nga jekki ci bayitu wolofal yi baaxee ko ndaw ñi nga xamante ne xamuñu la sëriñ bi di wax ndax maanaam lépp lu sëriñ bi wax ci xasida yi man de bind nañ ko ci wolofal yi dëgg la sëñ Moussa ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ak waaw sëñ Mbaye Jaxate sëñ Mbaye Jaxate sëñ Mor Kayre waaw ñoom lépp lu sëriñ bi wax ci xasida yi wax nañ ko ci wolofal yi léegi loolu daa nekk beneen source boo xamante nii day source de motivation la bi nga xamante nii tey jii nii wolofal bi ma doon sikar léegi yeggalewu ma ko ba ci biir sax ndax yonent bi ci boobu mi ngi yable yaman di yebal moise boo demee ba ci biir wolofal bi dénkaane yi ñu koy dénkaak foofu noonu loolu maanaam esprit de solidarité mënul weesu la parce que yonent bi mi ngi koy dénk ay dénkaane yu kawe yoo xamante nii mooy yi nga xamante ni mooy bi mu naan ko boo lekkatee yow maas bul suur boo lekkatee ba suur bul denc bul wecc maanaam bul jaay tuur ndegam lekk nga ba suur wutal ko xiif fa waa yaman nga jox waaw loolu day yellu nga koy wax nii sax di benn nit ñi xam li ngay wax maanaam ko mi ci biir wolofal bi tam mi ngi naan ko ku may jullit mu naan bur yàlla nandal la ji naan ci géej kaw sara di naan ñu yóbbul ma ko fa yaman ndeysaan ba pare na ko ku suturaal awray jullit pour yàlla def la ab xarit say awra dees ko visite yombal xiyaam wax ko yaman laa ilaaha illallaah suturaal awray jullit mi ngi teg ni maanaam fekk sa mbokku taalibe nga bañ mu rafle sax ma nga yëkkati laxasaay jox ko waaye nag day tekkiwaat yeneen yi nga xamante ne daa am ci jamono ji muy xeetu weerante yu mel noonu di am ci dëkk bi yooyu noonu bu ko gars yi doon déglu seen xel ndax maanaam doo dégg mu naan ko pour yàlla def la ab xarit say awra deesu ko visite yombal xiyaam wax ko waaye ma waaw loolu lu am solo la ak yeneen bayit yoo xam ne mi ngi ci biir yi nga xamante ne ak yeneen wolofal yi nga xam ne mag ñi ngi koy bind sëñ Samba Diarra maanaam yéen ni ngeen koy sikaree nii di jël wolofalu mag ñi di ko teg di ko toj di ko leeral nit ñi jamono jii nag am na ñoo xamante ni nii sikaree ak yéen ni ngeen koy sikaree bokkul de waaw ndax ku ne xam ne jamono ji sikar si xaw naa demee beneen boor bari waa na ñoo xamante ni dañuy jël way yoo xamante ni way àdduna yi la ñu jël ko di ko kii waaw loolu it loolu ay mbir la de loolu ay mbir la loolu moom lu doy kéemaan la waaye nag man damaa jàpp ni man sax même man zikrullah bii nii si nga xamante ni li nga xamante su ma amee leen loo xamante ni dama koy tourné ay maanaam ay woy cosaan lay doon ñi nga xamante ni kër gi ñoo ko doon sikar comme li ci mel ne ay genre eru Baye Ablaye Niang waaw eru sëñ am nga ci loo ci sikar Baye Ablaye Niang amaguñ liñ ci sikar waaye am na yu mbokk taalibe di sikar ñu ngi ànd ak ñoom mën nga ni cee may tuuti rek sikar waaw yaa fadilan fadal xalaa yaa man bi faaraxani imla
فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لزمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المصالح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاوت الله بكتابه إلى دخول يا جنته جاوت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزاد الأهين أمس من دنيا وساد للجنان وانقاد لي هوى ولي سفى الجنان ولاني الأبرار في الأخرايا وانقاد لي إلى الإحن هرايا رافقني إلى الجنان جيم ولسوى يسوس عن رجيم الله يفعل له دقة ساهر دقة ساكار دقة الله مجفل الله الله يفعل مباكي الله يفعل مباكي الله يفعل له الله يفعل له الله يفعل له باي سرين أبو كريم باي سرين عافية الله يفعل له أجمع كيادان للمسكين يادان فضل فنيادان غرغر خواري سنبخ مي ورنا قرآن بنيونا جمع جمعنا توبا دي ريومي فالو لا يالا فالي نانك فالي كفالي والفالو كلين كفالي solo de yow moom macha allah wane nga ni yaa ngi tudd yàlla bu baax a baax ndax ku déglu nii nga koy defee xam ni li ngay def ànd naag pëseef te ànd naag sellal te ànd naag yaraange. waa maanaam su ma la doon laaj tey Seydina Alioune ba xam defagum nga album wala amagoo kaset. waaw defaguñ album waaye. yàlla dogal na def nañ ñaari single. ñaari single. mi ngi ci marché bi di dox. waaw ñaar yëpp a ngi YouTube boo demee YouTube duñ ko fekk. di nga ko fekk koo ci way. benn bi borom daaru lañ ko ubbee moom lañ njëkk a way ci sunu single yi. beneen bi topp nag borom jàmm ak jamono Serigne Saliou. Sikar si ngeen di yëngu di ci nekk. am ngeen ci ay jàppale ñoo xamante ni di ngeen leen woo di leen produire di leen ci dimbali bu baax a baax. bon en effet nag ñun. suñuy enregistrement ak sunu li nga xamante ni ñoo koy def yëpp. boo dee xool ay bonne volonté rek la ñuy contacter. waaw ñoo ciy jàpp waaye comme ça gis benn producteur bu ñëw ne yéen kaay ma jël leen en charge daal leen di produire. yooyu amaguñ ko waaw amagut kon ñaari single yëpp benn defagoo ci clip. defaguma ci benn clip. ah kon gars yi war na noo ñëw. nan ñëw bu baax dimbali ko ndax kii ku dégg li muy sikar xam ne lu neex la te teg na ko ci yoon. waaw di la ñaanal rek suñu borom defal la ndam. kon émission bi ñu ngi ci cat li bu ko defee da ngay barkeeru benn air rek waaye ci maam jaara ginnaaw ñu ngi jub poroxaan wayal ñu maam jaara tuuti rek boo paree ñu tàggatoo te dem ba beneen bu soobee suñu borom. waaw ba tey ndax dama bëggoon tamit barkeelu air bi nga xam ne moom lañ woyoon Sëñ Saliou. waaw mën naa ne ba tey waaye jàqu ko mën nañ boole ñaar. mën nga boole ñaar yëpp. waaw duggal bisimilah. lil xaadatil ujoor wal masaali wa bitay wal jasbi wa inni saali wa
Sëriñ Saaliw sëriñ bi tey jiyaa fi ne fegal nu Mbàkke lor ju ne damay nu Mbàkke yiw ne lu ne fi dem nangu ko base dajul ujoor maasa Sëriñ Saaliw bégal nga jël lit ba tay bégal nga diin ba tay waana defal defal baye ngir ba baye yow wepra Sëriñ Saaliw yaram nu faam nu jaaxase ak yow ba dootu nu fase lu yàgg yàgg ba nu fase nan ànd bu rafet Sëriñ Saaliw nag noo yërëm nag noo gërëm te nag noo far nag noo xoram fegal nu gàcce may nu ndam te may nu ak mujj gu rafet Allah jaara maam jaara we am jaara ma yaa ka waral sa doom waray karama sabali jaara maam jaara we am jaara ma yaa ka waral sa doom waray karama am sabali wasakale jaara maam jaara we am jaara ma yaa ka waral sa doom waray karama sabali jaara maam jaara we am jaara ma yaa ka waral sa doom waray karama maam sabali Allah jaara maam jaara we am jaara ma yaa ka waral sa doom waray karama kafe bégal sëriñam xam nga jamono yooyu gaala am yi ngay denc yére yeeg yooyu jigéen ñi kon nañuy chargé gaz yi nañuy chargé gaz yi kat ndax léegi ñoom jamonoy gaz lañ tombeel te soxna si jamonoy gaal la jël dajji ko di ko xàmmee matt ngir tàngal kafe rek ngir bégal sëriñam kon loolu jamono jooju ak jamono ji te Maam Mor Anta Sali mës na ko ni kaay teel ma sàqet bi ma dugg ci néeg bi ñëw far taw ba fekk ko fa mu fatuwaale dafa ni soxna si bàyyi na sàkket bi dem fatu soxna si fanaanee téye sàkket ba bër sët bi muy jóg di waajal waxtu bi di julli fajar mu fekkaat ko fi mu ne ko kooku mu ne ko man la Maam Bousso mu ne ko looy def fi mu ne ko yaa ma dénkoon sàkket bi kon bu doon jamono ji bi taw mi xiin di dënn rek dem nañu bàyyi ko fa kon lépp moom la soxna yi nañuy góorgóorluwaat bu baax a baax ci seeni borom kër yi
te di leen jàppale di leen suturaal waaw loolu am na solo lool dama bëggoon nga wax say kàddu yu mujj rek bu ko defee ñu mën a tëj émission bi. waaw jërëjëf Baye Djily kàddu yu mujj yi kàddu yi sant ak ngërëm lay doon rek. waaw jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy suñu waajur bu góor ak bu jigéen yëpp di leen ñaanal ñu yàgg fi lool. amiin. di ñaanal Serigne Ahmadou Bamba Moaz mi nga xamante ni mooy suñu wasila ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. amiin. di ñaanal ñii nii nga xamante ni nag ñoom lay àndal. waaw jar na noo ñaanal de. jar na noo ñaanal. di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ñu am tawféex ndax ñii. maanaam ñii maa ngi ñoom tawarkaal la. waaw dañoo bëri fuñ jaar lool. ay jàmbaaroon dëgg mu rek la lañuy def. lool. ndeysaan. te it man su ma demee ba nga xamante ni yenn mbokk taalibe ñi ngi may bàyyi xel. ak fenn fu ma toll ñii la. ndeysaan. nga xamante ni mooy kii Cheikh Ibrahima yi. maa góor alaaj Daawda Juga. ndeysaan. foo Mouhamadou Ba. maanaam aale ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñooy dar seen naa ale ñëpp moor yi ko sax bàyyiwuñ kenn di sant ñaar ñi nga xamante nii nag lépp ñoom la wala ñetti ñi ki nga xamante ni dañ koy wax Modou Mbaye mooy baax Moutala Mbaye ndeysaan loolu maag moom maanaam ba may jàng sikar lañ daan jóge 3e robinet dox ba Géejawaay ndeysaan bu ñuy ñibbisiwaat ànd noonu ñibbisi di santaat ki nga xamante ni sama jëwriñ la ñu koy wax Saada Saw sama waay la ndeysaan yooyu mënta ñàkk ak Vieux Camara. di sant ki nga xamante ne mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy jiite liggéey muy Serigne Faye. Serigne ñu koy sant bu baax a baax. di santaat ñëpp. wala ñu jóge sant nañu bu baax a baax. sant daara Nour daara ni ñoom it lépp ñoom la. waaw di sant waa Miftahul Muna. ndeysaan waaw ñoom ñu baax lan sama gars yi di sant sama kilifa bi nga xamante ni moom laay waaral muy Jili Diagne. waaw ku baax yaa ngi tudd ku baax ndeysaan jàmbaar. naa ko bu baax a baax. ku baax la ñu ngi ñaan suñu borom doole xéwalam bu baax a baax. waaw mooy sant naa ko bu baax. waaw sant naa ko ay xaritam libaas Arouna bàyyiwul kenn. jërëjëf di sant sama grand frère Cheikh. waaw Cheikh Diagne waaw jàmbaar sama xarit. waaw tabarkaale sama jëwriñ. waaw ñu koy ziar bu baax a baax. ndeysaan. des fois nag moo jógee cant ñëw fekk boole kër ga xaw a biiri xaw a kii boole xaw a kii nii waaw. ñu ngi sant sama jabaru mag bi nga xamante ni Fatou Diagne ni koy wax. ndeysaan. waaw mooy jaayu Cheikh mu daw. waaw mënta ñàkk yooyu mënta ñàkk. tabarkaale waaw sant nañ bu baax a baax daal. jërëjëf Seydina Aline émission bi am na solo di la ñaanal suñu borom guddal fan yi wéral cër yi kon gars yi leen indiloon ci Takkusaanu Nabi di leen ñaanal képp ku doon teewlu rek ak ñiy partagé émission bi ñëpp di ko bàyyi xel ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañu daje ngërëmal sëriñ bi kon ñu ngi yeewi gaa yëpp rek ba beneen alxamis incha allah ci émission Takkusaanu Nabi jërë ngeen jëf.